mbokk yi seetaan la Différence TV ñoo ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci xamante ne dañ koy faral di àndal jotaay bi nag moo tudd dëgg-dëggi la différence fas yéene def différence ci mboolem yi nga xamante ni nii dañ koy faral di topp waaye bu ngeen duggee ci biir plateforme bi itam da ngeen gis ne indi nañ lenn ci ak wuute ci waxtaan yoo xamante ne dañ koy bëgg di waxtaane ndax mu amal ñu njariñ waaye dara du ci génn njàngat ndax concept bi gën a yaatu ci biir jotaay bi moom mooy concept njàngat ndax baat bi lim ëmb dafa bari te leen lu nekk mënees na ko cee jàngat di ko jéem a firi ak di ko faram fàcce maa ngi feggoo ak koo xamante ne bëriwut xëy na lu ñu koy gis ci média waaye ñi ko xam ci wàllu communication xam nañ ne itam wàllam la waaye da caa féete ca gannaaw rek waaye la différence moo fas yéene doxantu seete ñi nga xam ne yaakaar na ne bu leen dëppee ay caméra jox leen micro daañu wax lu amal njariñ saa su nekk di leen indil muy Cheikh Ibrahima Fall Xuma mbokk yi xam nañ ko ci taxawaayam xam nañ ko ci groupe WhatsApp bu siiw bu ñuy wax xel am koom la waaye xam nañ ko itam ci nit koo xamante ne nit ku mën a boole aw nit la ak luy wax loo xam ne luy amal nit ñi itam njariñ la Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyonteeg ñi ñuy seetaan ci la Différence TV. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Saas asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare di leen. baalu ak xam naa ne lii ñuy bëgg a def sax mënuñu ko waaye comme ni nga ko waxee la différence moom bu fekkee ne dafa war a indi ay différence waaw faaw mu dalal ñoo xam ne kenn mësu leen a gis ci télé bi dëgg la kenn daawu leen seen ñuy wax waaye nag bëgg a indi lu bees ak ñu bees ak yëf yu bees looloo waral ñuy jéem a seet nit ñu bees ñoo xam ne buñ dikkee ci lu bees dinañ ci indi lu bees loo xam ne askan wi yëpp dinañ ci gis seen bopp loolu amal nañu solo lool xam nga yooyu ngay wax léeg-léeg ñu tudde ko lu bees waaye nitam koy romb saa su nekk ndax àdduna moom loo wax waxit la ndax li ñuy def itam day répété wu noonu la ko jàngalekat yëpp di waxee noonu la ko ñëpp di waxee nuyoo boobu am na solo présentation bi jamono dana ko gën a laaj waaye itam olofay wax ne ku wax feeñ baaboog natt na boppam ba noppi tey damaa bëgg laaj la ay laaj yoo xam ne day jëm ci loo xam ne dama bëgg ñu waxtaane ko muy lu jëm ci wàllu sëy xam nga baat bi moom léeg-léeg foo ko dugal rek mu mel ne olof day am nu mu ko fay déggee waaye laaj nañ ko waa daara ji léeg-léeg ñu wax ñu aaya yi léeg-léeg nga laaj ko ñooy giseenu àdduna ñu am nuñ ko waxee ak nuñ ci wuute waaye ñun ak niñ koy dunde ci jamono jii ak giseen yi nga xam ne buñ koy natt ci xel ak ci xalaat léeg-léeg ñu bëgg a xam tolluwaay boobu lan la Cheikh Ibrahima bu ma ne la woon sëy noo ko comprendre loo may wax man de sëy bu fekkoon ne dama koy gaaral ci askan wi damay wane loo xam ne doomu aadama yi yëpp ñoo ko xam dafa bokk ci yi nga xam ne damay wax ne ku ko deful tey def ko budul tey mooy loo xam ne nit ki munta juddu romb ko te buy dem it bay génn day fekk na ci environnement boobu la mën di développé waaye sëy buñ ko dee wax mooy li nga xam ne moo dox ci diggante góor ak jigéen yu bëgg a ànd cib sëy nga xam ne buñ ñee sëy rek baat bi dafa boot lépp loo xam ne aju na ci famille mooy aju ñaar ñi bëggante la aju ci famille ba fañ tàmbalee ci seenu juddu ba fa nga xamee ne fa la ñuy mujj kon dafa mel ni sëy moom bu ñu ko doon wax rek dañuy wane ne moom sëy mooy lii boole ñaar ñi nga xam ne ànduñ ci woon démb ak barki démb ñu boole leen tey ngir ñu ànd tàmbali loo xam ne dañ koy tabax mu yegg ñu dëkke ko ba mën a jur njëriñ loo xam ne dina tàmbali tey ba suba rek ci gàttal noonu laa mën a jàppale sëy suñ duggee ci biir développement bi nag peut-être dinañ jox sëy waaw lay bëgg a wax ne la lu jëm ci wàllu sëy xëy na njàngat mi ma ci bëgg a def mooy lu gën a tolloo ak suñu doxalinu jamono tey ndax da ngay seetlu ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ko war a séq day am jamono joo xam ne buñ koy door day mel ni day neex lool ñu yàkkamteente lool kenn ku nekk jaral moroomam sacrifice bu ne waaye li ñu seetlu sëy yu naqar yi dafa bari commentaire yi sëy yi ba maanaam bari ñi génn ci sëy sax koo ciy waxal danaan la bu ma yëgoon du ma ci dugg wala dootuma ci gaaw a duggaat nooy jàngate loolu de bu ma ko dee jàngat moom dama koy delloo ci ne sëy ci boppam mooy jafe-jafe dit waay waaw sëy mooy jafe-jafe mooy jafe-jafe boo xam ne ki ci duggagut dina gis ñu ci nekk di ko jànkoonteel day yëg ne moom it dàqulee na muñ day yëg ne it ëppalewu leen day gis te it yëpp waaye day jàpp ne moom bu wëree ba gis ki mu bëgg bu dikkee dina am wuute gi ak ñeneen ñi nga xam ne moo tax moom mu jàpp ne moom bu ci duggee rek dina am ak différence daf ci am lu laqatu loo xam ne nag ci biir sëy fii ak tànnoo ki nga bëgg ba ñëw ba dugg ci biir kër gi ba tàmbali njaboot gi nekk fi ba jikko yi tàmbalee dem ngeen dem ba miinante nga dem ba nga xam ne lenn looy umpale nekkatu ca su boobaa ngor moo fay des ak bëgg a ànd ndax sëy li lay xamal ne la sëy mooy jafe-jafe mooy amul lenn loo xam ne dafay daje ci nit ba tax ñu ne su dajee ci nit ki mën naa yor soxna ndax bu fekkee nit ki dane man alal laay xaar pour mu teema am jabar day gis ku am loo xam ne jàppul ne dina ko am ci dundam te mënut a yor soxna dëgg la de
nga gis koo xam ne it mooy takk soxna yëpp ci jàkk ji te moom it mënut a yor soxna. dëgg la de. nga gis koo xam ne it ci église ba sax ñoom sax boo demee daanaka sax ña nga xam ne ñoo ko fay takk far yàlla dogal sax dugguñu ci. kon ñoom xam nañ ne sëy am na problème. sëy nag mooy loo xam ne ñaar ñi ko seq buñ diggee ci biir jafe-jafe mënut a am rawatina suñuy jamono. man damay wax ne suñuy jamono ñun ñoo amut sens. moo tax sëy jafe ci lool. sëy it dafay doon loo xam ne dafay fekk nit ki ci jàmm ci début bi mu won ko bànneex boo xam ne day neex lool mu nekk ca. jàpp ne lii mu nekk nii luy wéy la. waaye lu mu gën a dox rek. day gis ne dafay gën a naqari. d'accord. naqar yi léegi-léegi bu fekkee ci suñ jamono la li koy waral dafa bëri. dinaa ñëw ci aspect jigéen ñi bu fekkee ne jigéen ñi la da ngay gis ne ku jëkkër seen borom kër mën na leen a defal fu baax foo xam ne amuñu ko seen kër baay di leen jox loo xam ne daawuñu ko am di leen indil loo xam ne kenn daawu leen ko indil waaye da ngay gis ne ba tey rek duñ yëg seen bopp ci biir sëy bi. li koy waral li ci ëpp ci góor gi la te góor gi it jamono ko teg loolu. mooy moom dafay gis ne daanaka dañ koo tëj prison. mooy mënut a génn seeti kenn. mënut a doxantu ji. jëkkëram talu ko. buy génn du ànd ak moom. amaana sax du ko tàggu. waaw lu tax loolu. lu tax ñuy sawar di ànd bi ñu sëyeegut te bi ñu sëyee ku ju maanaam jëkkër ji mën a dem fenn bu ko jabar ji bëggoon a topp mu déranger ko. jabar ji itam léeg-léeg toog ak borom këram déranger ko luy waral loolu. waaw boobu mooy waxtu ku góor ki di bëgg ndaw si. nga xam ne bu demee seeti ko waxtu wi muy am ci moom lu tuuti loolu kese lay am. saa bu fa jógee da koy namaat. d'accord. nammel googu nag di def dafay tax moom mu jàpp ne li mu bëgg a tabax di ko waxaale te jëndugu ko. da ciy nangoo taxaw fa mu koy waxaalee nag di ci fay prix. bu ko wëggee. mooy waral muy dem di dellu si. di jël temps am ci téléphone di ko wax di def yooyu yëpp di ko def. loolu it moo ko yóbbu ci moom ku góor ki. soo nekkee ku jigéen ki dafay gis ne ku góor ki daf maa bëgg fonk na ma. li koy tegtalee nag waxtu wu nekk da ngay gis ne moom dafay gis ne waa ji su xëyee suba teel dina ko woo. suy tëdd day sax ba àgg ci waxtu bu mu war a nelaw naan ko damaa gëmmentu sax. waaye mënumaa nelaw ndax faaw ma dégg sa baat faaw ma def nangam ak nangam. mu gis ne lii ku la bëgg moo koy def. ndax waxtu wi nit ki da ko daan nelaw. loolu mooy jamonoy ndoxaan mi. waaw jamonoy ndoxaan mi. waaye nag lépp loo mën a gis ci àddina rek bi nga koy waxaale ak bi nga ko moomee bukkut. li war a leer ci boppi ñëpp. loolu garaaw na de. waaw loolu mooy li wér. jamono ji muy wut ak jamono ji mu amee bokkut. mënuñoo bokk. kon li indi problème bi mooy ki yaakaar ne loolu daa war a continuer. waaw moo tax ci biir sëy ku jigéen ki dafa war a xam ne lii ñu koy wan ci labat. waa ji daa am lu mu bëgg koo jël. moo kii rëbb bi ñoo yem. daa am melokaan wu mu mën a mel. ba jam la mu bëgg a jam. moo tax muy nuroog rab bi noonu di yoon. waaw moom la waykat ba doon wax naan kuy rëbb day nangoo xiif ak mat sax baa mu nangoo guddee mbaa du fetal luñ taamu. soo gisee melokaan yooyu nag muy am nangoo bàyyi njaboot gu ci àll ba kër gam. bàyyi ay xaritam. buy dem du ànd ak kenn. buy dem da koy waajal ci sangu. def yooyu yëpp. daa am ku mu gis bëgg koo jëlee ci fay mu nekk nag indi ko fii. te loolu buy dikk day gis ne dafay fekk waajuram. la plupart. fekk fa ay maamam. boo dikkee di nuyoo dañ lay xool moo tax loolu da nga koy waajal. bokkut ak nag biñ la ko joxee ba mu wan ñooñu ñëpp ginnaaw nag dikk ci sa kër. ñaar yi mënuñoo bokk nu ñuy doxee. mais sëy da ngaa wax léegi ne sëy ci boppam damaa xamul sax nan laa koy waxee sëy ci boppam moo metti. mooy jafe-jafe mooy jafe-jafe. pourtant sëy dafa war a mel ne bànneex la waroon doon sëy neexut. sëy liñ ciy dund mooy bànneex. liñ ciy dund comme. mooy ginnaaw gi nit ki utee alalam ba amu ko. wala mu dem indi wut. ginnaaw bu simmee ay yéreem ba teg ko. nga xam ne dara desutu fa lu dul na mu wàccee woon. lay nekkee bànneex ci sëy foofu rek la nekkee. maanaam jote gi ci lal bi looloo ci neex. loolu kese ci neex. nit way non dafa métti. sëy kon seq li góor ak jigéen di seq looloo ci neex. daanaka loolu rek mën nga wax ne. waaw daanaka. leneen li ci des yëpp ngor moo ko lal rek ñaar ñi di ànd di dem ak a ñëw. rawatina suñu jamono jii nga xam ne àddina dafa gën a seer. gën a jafe gën a metti. liñ jigéen ñi daan def démb ak barki démb yëpp tey ko góor kee koy def. daanaka ku jigéen ki moo daan taxanee tut. moo daan soqee tut. tey góor gi dafa boole liggéeyu jigéen ki démb. ak gu tey ki. jigéen ñett dañ lay wax ne la ñun tam bàyyeetuñ ci kër gi ndax yéen tam joxeetu leen lu doy moo tax jigéen ñett ñu ngi ci bureau yi di liggéey ñoom ñëpp ku ne daw ndax kër. waaw xam nga àddina lu doy dikku fi. waaw mais li nga bëgg a wax rek maanaam li indi lee moo indi lii. xam nga loolu dëgg la waaye ñi nga xam ne ñun ñëpp ñi ngi ci soxna wala ñi may dégg. ñi ci ëpp am nañ soxna. loolu laa njort. ku jigéen ki waxtu wi nga koy jëlee kër baayam ak yaayam. ñaari nit ñoo ko seq. dëgg la. muy baay ak yaay. waaw. gis nga boo ko indee ci sa kër. moom li nga koy defal bi ko ñaari nit seqee daawuñu ko defal. dëgg la. kon nam leen daan muñu yow ñaata nga wutu demoonte te kenn nga. waaw mais da ngaa war a wuutu ñooñu féete ko fuñ ko féete wut moo tax ñu ne la nga jël ko pour féete ko foofu. waaw léegi nag loolu boo dikkee.
mooy bu dikkee fekk na la nga nekk ak say waajur fekk na la nga am nooy dundee dundin woowu nga daan dund ak démb ak bëkki démb bu dikkee bu ci dara soppeekuwul noonu la àddina ma sa doxee kon wërta xeeb sa man-man yooyu wër koo xeeb bu ko xeebee sax day gën a sonn dëgg la xam nga ñun fii ñu toll sax waxuma la sax bala maa kii dinaa revenir ci loolu mooy da ngay gis ne xale bu jigéen bi day nekk ci biir sëy bi dem ba ci yàgg daan na sëy bi dafa metti waaw damaa bëgg uti liggéey génn waaw mais moom bu utee liggéey ba génn ba ñëw li nga ko yoraloon ci biir kër gi rek nga xam ne daan ko utal fu muy tëdd di ko jox muy lekk di ko jox muy naan lañ koy fay loolu la ciy def te du ko mat kon da ngay gis ne àddina bi dafa am jafe-jafe àddina yoo xam ne dafa ànd ak jafe-jafe sëy ñi boole ñaari jafe-jafe yi mu mel ne benn la te du benn d'accord waaw li ci neexoon ak néew nga wax ko te mooy li ñuy jote day mel ne loolu sax daa tàmbulee naqari de ndax daa mel ne am ci lu doy daa jafe seetlu woo ne nit ñi mbirum lal bi ci sëy bi itam problème la ci léegi waaw buntu boobu ba xam nit ki day satisfaire te du yëg ne mi ngi satisfaire wala dadul satisfaire du tout damaa yaakaar ne dañuy topp luñ dul jot nag luñ dul jot waaw maanaam ndax xam nga sëy ñun léegi suñ jamono kenn ku ci nekk na mu koy gisee moo xam ci yi xew bañ koy gis ni ñu koy gisee nit ñi dañuy jàpp ne ab diir la bu yàgg waaw jàpp ne sëy temps la kin waaw ay 10 minutes 20 minutes wala loolu daa tuuti déedéet loolu sax mën na en tant que spécialiste yow yaay borom xam-xamu sëy bi xam naa ne bu ma tuddee sama bopp spécialiste ci wàllu sëy yaa ko gannaaw yaa ci spécialiste waaye nag du ma wax ne it xawma ci dara ndax yàlla dogal na ne mbir la mu ma yitteel dinaa ci faral di waxtaanal képp ku ma jàpp ne am na ci xam-xam comme ni ma koy defee ci yeneen yi ma yitteel yëpp ci xam-xam ndax xam-xamam ma tollu foofu ay ñaata minutes lañ la wax borom xam-xam yi xam naa ne ñenn ñi dañ ne diggante ñeenti minutes ba jàpp juróom-ñaar ñi ci ëpp mën nañ faa yegg d'accord am na ñu ne nag ñi dàq sëy ci àddina bi mën nañoo dem ba romb ko ba fukk ak juróom dem ba àgg ci 45 loolu dinañ koy wax waaye loolu ñi koy wax ñëpp boo leen dajale woon doo leen mën a xam ne wàccaayu ngay wax ba fa nga tuddee mu jeex wala diggante bi nga jàppee ne yow yaa ngi yor sa cours di dëbb sa la ngay dëbb bëgg mu moo ko ba xam lan nga ci jubloo wax waaye sëy moom ci gàttal li ko mettil ci biir kër yi loolu aspect la yu bëree yoo xam benn tomb bu ci nekk soo ko jëloon ne da nga ciy def émission mën nga koo taj te du jeex ndax boo jëlee ko góor ki rek physiquement nga teg ko yii tax bu dikkee du am envie ci soxnaam dafaa nekk léegi-léegi dafay ñëw sonn dëgg la léegi-léegi dafay ñëw fekk soxna si mer léegi-léegi soxna si du waajal sëy waaw daf man naa moom it dafa sonn te ñun suñu dëkk bi waaw góor ñi dañ koy jàmbat te loolu mooy dëgg mooy suñu jigéen ñi dañoo desee mokk ci kaw lal bi aha ci lu wóor mooy li ëpp li nit li góor ñiy wax te mooy li wér mooy ne su ngeen nekkee tuuti rek buñ tàmbalee tuuti ñoom dañoo jàpp ne buñ naxasee nangoo sëy rek seen jaan wàcc na waaw d'accord bu ñu xasee ba nangu ba doon soxna rek léegi waaw jeex na li ci ëpp ñoo lay njëkk a tëdd mooy benn njëkk laa nelaw nga xam ne boo dikkee jàpp nañ benn bànneex boo xam ne bëgguñu koo booleeg beneen yéen di dégg na war a guddee tëdd nag waaw noonu xam nga li la war bu dégg naa sëy dañ koy waajal de lal bi dañ koy waajal ci bëccëg bi lay tàmbulee waaw loolu ku jigéen ki wàllu ku jigéen ki la waaw wàllu ku jigéen ki la góor moom daanaka li ci ëpp boo xasee wéet ak moom rek sa jaan wàcc na waaw moom moog lamp yi ñooyam koo ci laal contact am mu tàkk moom góor waaw ku jigéen ki moo am wàccaay woo xam ne moom moo ko war a def ci digganteem ak borom këram am du mu koy waajee am waxtu wu mu koy waaj fexe waxtu wu nekk rek di jéem a xool ba xam lan mooy bëgg-bëggi borom këram muy jéem a daw jëm ca loola moo xam la mu bëgg ci col moo xam li mu bëgg ci lekk di ko taajal moo xam sax bu dikkee léegi-léegi bu fekkee ne gis na ne kii yittewul dara mu mel ne ku koy defaral yaramam di seet fa muy jaar ci ay buntu ba xam ko dëgg la dafa mel ne li nga wax ni li ci am solo mooy xam nga li ñuy séq ci lal bi te góor ak jigéen di ko séq ci sëy mooy li gën a néew ci ab sëy waaye nag daa bokk ci ëpp solo ndax dafa bokk ci fondement yi nga xam ne mënu cee ñàkk waaye day mel ne loolu mu ci ñàkk mën a ñàkk yëpp du loolu dong am na yeneen yu bari yoo xamante ne ni dana neexal ab sëy te àggut foofu ci mottalante bi ci kenn ku nekk ni muy comprendre moroomam jëkkër ni muy comprendre jabaram waaye surtout jabar ni muy dalale borom këram ci jaaxle yeeg jafe-jafe yi muy am ci ni ñu doone ay xarit lu jiitu ñuy doon ñoo xam ne dañoo bëggante ci ni ñu mën a déggoo ci waxtaan xam nga am na borom kër ay couple yoo xam ne mënuñoo waxtaan fi mu ne mënuñoo waxtaan benn baat bu ñuy wax sax bu mënta ñàkk ci image la ñuy wax taal télé bi wax ci benn baat wala bu ñu amee doom wax ci xale bi waaye ñoom rek toog di wax moom mënuñoo wax benn baat yoo xamante ne mën nañ koo waxtaane yooyu itam dafa mel ne ci ñu war a cultiver ci biir sëy la bokk waaw xam nga foofu ñaari mbir la yoo xam ne yaakaar naa ñaari question yi nga teg benn bi mooy li aju ci wàllu googu nga xam ne jàpp moom nga xaw a tudd wane ne mooy li nga xam ne jàpp nga ne mooy li ci
ëpp solo wala ëpp ci solo wala bokk na ci man dinaay faral di wax ne sëy loolu rek la nit ki ñaari couple yi kenn nanguwul sa morom kenn defal la ko mooy soxna si mën ngaa dikk amoo dépense tëdd ci kaw lal bi woo sa xarit ne ko tey awma dépense mu envoyé la ko nangul na la ko waaw nangu na amoo foo dëkk am ku la fat dëgg la nangu na yëpp waaye kenn nanguwul sa soxna am ku la ciy wut borom kër gi it nangu ko ci soxnaam waxoo jàmm de loolu nag mooy li nga xam ne kon kenn ku ci nekk war ngaa jéem a def le tout ba di jox sa morom lu doy sëkk ca mbir moomu ba bu saa ba ko jotee taxawal foofu nga ne léegi kenn ku ne mën naa wax ne tey awma dépasse waaw tëdd ci kaw la ma woo jili fekk ne ko booy jàpp ci wala am daam faal wala faal wala moo daam faal ne ko location bi wala soxna si amutul gaz waaye tey damaa sonn kaay wutu moom kenn du ko wax ki kenn nangu ko ci sa waay li nga wax garaaw na loolu moom ku ne yaa ci doy sa bopp waaw te loolu it kenn nanguwul kenn di ko wuti fenn dañ la koy sarax dañ la koy may dañ la koo yéene da ngeen koo tàmmoon déedéet nanguwuñ ko wallah li kenn mënut a am wuti nag te ci yow la nekk kon war ngaa fexe mu koy am waxtu wu nekk na mu ko war a amee waa nga dëgg de kon daal moom lu am solo ci sëy moom daanaka mën ngaa wax ne loolu rek loolu mooy ab sëy mais li ma doon wax léegi nag ci comportement yi yooyu da nga ko banaliser yooyu bokku ci xam nga comportement yi ci ñaari nit ñi léegi-léegi mi ngi mel ne rek ki am ñeent fukki at lim doon xalaat bi muy am ñaar fukki at ak ñaar da ko romb bu takkee soxna dafa am yeneen yu ko war te li des ci ak kattanam ak dundam bëreetut su ko amagut day jéem a daw xool ba xam naka la koy amee balaa moo des li des ci kattanam léegi-léegi day mat fukki at ak juróom léegi-léegi mu mat ki am ñeent fukki at ak juróom fukki at ak juróom ko dese daanaka mu tatareeti ki am juróom fukki at fukk ko dese bu amagul kër amagul fu mu dugal njabootam kër gaa nga koy sonn xam nga kooku dafa sonn dëgg la su takkee xale bu jigéen boo xam ne nag weesoogut fo nga xam ne boo ko bàyyee woon ci kër yaayam indiwoo ko ci sa kër moom benn responsabilité indiwu ko ci kër gi bàyyi ko woon fa mu nekk te amul lenn lu ñuy soxla ci kaw suuf loo xam ne dañ naan ko yaa ko war a indi yéen ñaar du ngeen bokk nu ngeen di xalaatee déedéet wóoru leen a bokk sax nu ngeen di xalaatee léegi-léegi da ngay dikk mu nekk ci yoo xam ne yow weesu woon nga ko bi nga ñemee gut a takk soxna moom bi nga ko takkee li tax mu mën a sëy ci waxtu woowu mooy warloo wuñ ci moom dara lépp yow lañ ko waralool léegi-léegi da ngay ñëw yëg na yow ñëw nga ci kër gi waaye li la war tey war la suba war la ginnaaw suba dara nekku fi da ngay gis sax borom kër goo xam ne daf koy dal ci bu soxnaam nekkee ci diggante nga xam ne yëg na ne am na bis buy bëgg a ñëw te bettu ko te wàññi na ko juróom-ñeenti weer te egg seegut te dikk na ba ñetti weer des ci te mënugu ko muy xëy di dang-dange fan laa jëlee lii te leer na ko ne bu soxna si juddoo ñemewu koo wax ne ko xorom bi jar juróomi dërëm laay ñaan nga defal ma ko du ko wax day boole moom defal ko ci jëmmam defal ko ci colom ba noppi jox ko lu mu yor ci poosam te defar bis ba xam nga kooku na muy xalaatee bokkut ak ni kay di xalaatee dëgg la moo tax compréhension mënut a ñàkk ci société bi léegi nag li koy def mooy ki ñu yilif daa war a nangu ne ki ko yilif mooy kilifaam kilifteef googu li war ci kër gi ne la waree ci xel mi ni mu nanguwee bu koy jox mu jël mu nangu ne buy wax muy dégg waaye soxna yi nangu nañ nga yilif leen ci jox waaye nanguñ nga yilif leen ci kàddu dëgg la kon da ngay gis ne jafe-jafe bi day doon beneen problème dëgg la am na solo Cheikh Ibrahim xam naa ne lii moom numéro bu njëkk la ci la différence ci suñu waxtaan yi ñu war a séq ci sëy du ma bëgg sax mu doon waxtaan wu gudd lool waaye damay bëgg mu amee ko noonu itam li nga xamante ne ni mooy njariñ ak yi nga xam ne moo ci am xam naa ne dinañ ci dellu si waat ndax junju nga yu baree bari yoo xamante ne nii sëy laaj na ko te xam ko jaadu na bu ko defee dinaa ko gën a mën a defal ay tomb yoo xamante ne dinaa ñëw ci wàllu xam nga baat yi sax léeg-léeg ni ñu koy ko xale yi di dégg léegi ndax baat wax naa benn baat léegi boo xam ne ku dégg daan oustaz nag léegi loolu ngay wax bi ma ne la ca ndoxaan ma waaye tey fi mu ne labat la ñuy wax ak yooyu waaye fekk na yooyu yëpp day am ay problème yoo xamante ne léeg-léeg mu feeñ ci biir sëy bi am problème yu feeñ ci biir sëy te léeg-léeg ñu war koo régler suñ bopp laataa ñu koy génnee ci mbedd mi comme am na ñoo xam ne apte nañ pour wax ci sëy man moom aptatuma pour wax ci sëy waaye apte naa pour poser question nag bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàng sëy ak yi nga xam ne moo ci aju da nga dégg fi ma bëgg a waxee léegi ma bàyyi la rek nga joxe kàddu yi ngay tëjee ak yi ngay tàggoo waaw xam naa ne ñi ñu doon topp ci La Différence TV xam naa ne fii la ñuy yemale jotaayu tey bi di leen dikk ab daje ci jamono ju gàtt dinañ ñëwaat fii yeggale lii nga xam ne sumb nañ ko waaw dinañ tàmbali ci lii tàmbale yeneen yu bokkut ak yii lii nag dafay ab bunt boo xam ne dañ koo tàmbalee ndax képp ku bëgg mbir ku nekk am na fooy tàmbalee am na foo jëm fi nga tàmbalee ne am na fooy yegg xam ne lii nga yegg waaye sëy mooy loo xam ne bi yàlla nammee àdduna sosu ci la jaarale mu tàmbali
su nam moo nit mu jeex ci lay jaar moom lay jeexal àddina jeex moo waral ko bëgg a tàmbali mbir boo ci tàmbalee tàmbali nga fi nga war a tàmbalee kon ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Xuma jërëjëf mbokk ñu doon topp ci La Différence TV ci suñ jotaay bi moom ba xam naa ne jotaayu ndaw ñi la kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan te nekk ci biir ñoo ngi leen di jéggulu léeg-léeg ñu dégg baat boo xam ne mën naa diis ci seen i nopp ndax ngeen sori kaw ak niveau bi ngeen nekk mooy tax mu diis ci yéen waaye ñi nga xam ne ñoo toll ci niveau boobu ñoom day mel ne itam fekk si leen foofu ba mën a wax ak ñoom daa bokk ci jumtukaay yi woote yi daa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ak ñoom looloo tax ñu indil leen jotaay bi mu bokk ci jotaay yi nga xam ne La Différence TV indil na leen ko sant leen gërëm leen bu baax jaajëfal bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall Xuma kilifa la ci biir kër gii di La Différence TV waaye ànd ak loolu yëpp looloo ko jaral mu ñëw toog ci kanam caméra yi fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañ fi joxe ay xalaatam jaajëfal sëñ Assane ci caméra bi ak montage beeg yi nga xam ne moo ci aju yëpp jaajëfal bu baax suñu xarit Ndooy moom ñu nag moom ci Sud FM la ba fii waaye jaajëfal ki nga xamante ni mooy Bekaay ci jàppale geeg taxaw gi jaajëfal bu baax a baax waa Géejawaay info yëpp noonu la ñuy jaajëfalee sëñ Modou Mahfous mi nga xam ne mooy kilifa ak La Différence TV sëñ Jili Seck mi nga xam ne mooy coordonné ak réalisé yi ëpp ci émission yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndokkeel suñu xarit sëñ Dame Fall CP sëñ Fallou Fall Daaru Baraka ñu ngi lay nuyu mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen ba ay bis gii di ñëw jombut danañ ñëwaat ci beneen jotaay bu mel nii incha allah